Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. fii rawatina ci émission jigéen na jonge di nuyu suñu réalisateur bu caméraman bu ñaaw bi moom Ousmane maa ngi leen di nuyu di leen ziar. macha allah ñun itam ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax Ndeye Wade ñu nag dem ci ay points yi nga xamante ne bi dañu koy waxtaanee mu mel ni rek ki nga xamante ni bi moom moo di Oustaz Modou Fall daal ba ñu ko laajee ci nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo yëkkati na ay kaddu yu nga xamante ne ay kaddu yu rafet la ay kaddu yu nga xamante ne ay kaddu yu baax la mu mel ni nag ñu bëri sax am na ñu koy joxoñ baaraamu tuuma am na ñi nga xam ne sax naan li nga xamante ne moom la Oustaz Modou Fall wax ki nga xam ne moom moo di Pape Cheikh Diallo da ko war lan mooy sa jàngat ci waxin googee nga xamante ne Oustaz Modou Fall wax na ko jëmale ko ci Pape Cheikh Diallo. waa junior waa du ko rafetlu rek macha allah parce que tamit àdduna moom nattu yàlla da koy teg doomu aadama te comme démb neexoon na ngeen àndoon mu rafet loolu ñoom ñaar bu ñu saana bokk plateau yow boo leen di seetaan sa xol day sedd guy dëgg la ndeysaan kon bu lu metti tegewu ci kaw Pape Cheikh te Oustaz Modou Fall jàng xam li yàlla wax ci mburum borom ñaari tur yi du def lu dul di ko ñaanal foofu xat-xat yooyu mu nekk yàlla tegg ko fa ndax leneen lu mu ci wax it li am na ba pare rek dana rafet ndax démb neexoon na te démb dañ koy rafetal ñu bëri ndey ñi ngi sóoraale wuñ démb ñi nga xamante ni Pape Cheikh Diallo defal na leen plateau ñi mu teg leen ci ay conditions yu baax ñi mu siiwal leen biñ ko jàppee ñoo tourné ñu si bëri di ko ŋàññi ba sax am na si ñoo xamante ne sax nag boo leen laajee sax ndax lii maanaam yëre bu mel ni Pape Cheikh Diallo mës na koo sol wala verre yu mel ni sax ñu daw deuxième est-ce que yaakaar nga ni jamono dina toll foofu nit ki am tolof nit ñi daw ko. waaw doomu aadama dañuy wax naan nit nitay garabam may nit nitay posonam te gis nga doomu aadama bi nga xamante ni démb daf la doon bégal démb da doon dindi sa stress nattu nag yàlla da koy teg nit te yàlla rek moo mën a juger doomu aadama ndax li koy def loolu yàlla rek moo ko xam ñun dañuy ñaan lu dul nattu bi tegu ci kawam moom Pape Cheikh ak ñeneen ñi mu ko séqal ñi fa nekk yàlla na ko yàlla teggi mais nu ñu xam nit nu ñu xam doomu aadama borom bi mu ñuy sàkk subhanahu wa taala moo nu gën a xam boppam junior nit a ngi def loo xamante ne à chaque fois damay répété kàddu boobu dina def loo xamante ni sax dañ ko naawtal dañ ko xabtal dina def loo xamante ni du lu ko gënal kon bu mbir amee ñun ay jullit rek lañ bu ñu yéene kenn safaan te Pape nag comme dañoo xam bari woon na ay noon loolu waaye bari woon na it ay soppe yi nag wax dëgg yàlla kenn du bëgg tey bañ kenn du bëgg démb bañ tey te ñi ko bëggoon démb tey lañ ko gën a bëgg ndax kenn ku ci nekk yaa ngi julli di ñaan yàlla xat-xat yi mu nekk yàlla teggi ko te Pape Cheikh it boo ko xoolee xam ne du nit ku bon di nit koo xamante ni wax dëgg yàlla jëf na fi jëf koo xamante ni war nañ koo yéene lii ko dal mu yéene ko ñii nga xamante ni jàppale na leen ba àdduna xam leen tey buñ koy ŋàññ ñooñu duñu ay gor ñooñu dañoo fàtte démb nañ fàtte ni bëggoon nañoo toog ak Pape Cheikh nañ fàttaliku ni succès bu ñu mën a am ci àdduna ba àdduna xam leen Pape Cheikh loxoom dugg na ci kon nattu du wees ndax dund ko sotteeku lu ne xaj na ci di rafetlu kàddu Oustaz Modou Fall ndax lii rek la waroon def te lii rek la waroon wax ndax macha allah daal ay kàddoom daal franchement parler junior daal rafetlu naa ko daal dañ ko doon dégg mu naan Pape Cheikh sama xarit la te xarit dina gën doomu nday waaye xarit yenn saay dafay yéene nit safaan ñu gis ko ñoom ñaar seen ànd rafetoon lool wax dëgg yàlla day wante dañuy jëm tuuti si xarit est-ce que xarit yenn saay boo nekkee ci ay tolof war naa mën a fàtte yenn fàtte yi ndax kat Pape Cheikh Diallo am na ay xarit yoo xamante ne actuellement fàtte nañ ko déjà ñooñu duñu woon ay xarit ay àndandoo nañ ay àndandoo junior ki la bëgg ni sa xarit nga foo deewee mu deewee fa dëgg la ndeysaan foo bégee mu bégee fa foo amee naqar mu amee fa naqar mais dañuy ànd ak yow malgré sa succès mais bëgguñu la au fond seen cœur bëgguñu la sa defet lañuy xaar sa naqar lañuy xaar ba ñu toog ni non man mosuma xam ni sax kii lii la doon loolu la woon ba ma ko xamoon duma ànd ak moom non même boo ko xamoon yaa ngi nii succès bi yow mooy tax ngay ànd ak moom junior xarit am na xarit dina gën sax doomu ndey nit ñi dañ koy wax mais li ñuy wax naan xarit am na àndandoo nag du xarit ndax àndandoo bu mettee day daw bu neexee mu taxaw wane ni sama xarit nga waaye jafe-jafe boo am ci ngay xamee kan moo la bëgg ak kan moo la bañ xarit nag àndandoo nag moo fi nekk ci jamono yi ñu toll nit ñi nag buñ lay yaakaar buñ lay reetaan di la jege
am succès dina seet si nga ni non kii sama xarit la tey nëbbool jëlool dara rek nga nëbb ko ni leen dama feebar wala nga ni leen dama ñàkk wala nga nekk ci ay tolof tolof ci benn 3 mois 4 mois ci ngay xamee ñi la bëgg ak ñi la bañ lu wér nga wax ci ngay xamee ñi la bëgg ak ñi la bañ ñu bëri ñuy naan Oustaz Modou Fall warul wax sax ci Pape Cheikh Diallo wax loolu yoon la pourquoi moo ma jaaxal commentaire ñu bëri loolu la ñuy wax Pape da koo lebal lu bon parce que nee nañ dafa yéex a wax waroon naa wax ci début ba bu teeloon na wax ñu sikkal ko waaw tekk di du ragal danga naan tekk ba tekk woon la yoon parce que am na jamono yi bu problème bi ñëwee buñ ko nee waxal lan lay wax ba mu waree wax na te moom Pape Cheikh démb neexoon na loolu ba ñoom ñaar seen duyoo nit ñi dañ ko doon yàkkamti Oustaz Modou Fall Pape Cheikh moo koy daaneel dëgg la te ki lay daaneel doo ko sikkal kon nit ñi nañ bàyyi ay di jaxase ay nit nañ bàyyi di wax nit loo xamante ni vraiment bu ko déggee dafay découragé moom oustaz la jàng na xam na li yàlla wax ci góor jigéen xam na li yàlla wax ci borom ñaari tur yi mais bu sañoon Pape Cheikh keneen la ñuy dégg loolu mais du ko dégg ci Pape parce que yàgg nañ cee débat ñoom ñaar nit ñi nañu rafetal te bàyyee yéene nit ñi safaan nit bu nekkee ci yoon boo xamante ni du yoon bu baax ñaanal yàlla boo julee yàlla na ko yàlla teggi ñu ni mu ko waxee man noonu laa koy waxee mbubb mi ñu sol daal ak jëf yi ñu jëfe ñoom ñëpp nag yàlla na leen yàlla teggi loolu ba mu jeex ci Sénégal mais nit du nekk ci ay tolof-tolof nga di ko yéene waaw acha ba tey ñu dem ci Oustaz Modou Fall mu mel ni nag jamono yi ñu toll nii ñu si bëri nag ñu ngi koy joxoñ baaraamu tuuma ci kat nag ni mu nekkee ci réseaux sociaux yi yenn tontu yeeg yenn ñun sax ñi ngi naan kii mooy oustaz bi nga xam te ne oustaz su tontu la nday ñu bëggoon xam Oustaz Modou Fall jamono ji ñu toll nii maanaam tontu yi muy def ci ay commentaire ak ci ay vidéo ndax yoon la bu doon ñëw la di nga tontu. yii man dama pànk man moom damay tontu nit ñi boo tontuwul dañ lay sës ba ci miir bi gis na Junior nit ñi dañ lay sës ba ci miir bi soo nee duma wax faaw nga wax boo waxul ñu tuumaal la boo waxul ñu ne dangaa ragal man bu doon man damay tontu parce que man moom duma maye dara duma delloo benn avance doo delloo benn avance non man bu ma nekkee ci làmb di bëri ku ma sotti garab wala nga sotti ma ay cumbukaay damay jël waaw kenn aw may cumbukaay day tontu macha allah ndey ba tey moom Oustaz Modou Fall tey mu nekk oustaz bi nga xamante ne bii on peut dire que ne bokk na ci oustaz yu ñu gën a estimé bokk na ci oustaz yu ñu gën a seetaan fi nga xamante ne bii moom moo di ci Sénégal tey boo jàkkaarloog moom ma ne ko Oustaz Modou Fall ba mu ne la yan baat nga ciy teg maanaam yan conseil nga koy jox moom. waaw conseil yi ma koy jox moom macha allah Oustaz Modou Fall xam nga dañ naan àdduna bi moo demee noonu surtout ma oustaz boo xamante ne def sa génération jeune la. da nga tombé ak say moroomu jeunes yi fi nekk. duñ la may dara diin ak jamono duñ la may dara. mais li ma koy wax mooy moom nit ñi bëgg nañ ko te li mu nekk mooy dëgg nag. ñi koy wax ak di ko sànni xeer ñooñu nekkuñu ci dara moom ci li mu nekk mooy jaamu yàlla waaraate peut-être nag jeune la xam nga jeune moom da ngay def yëfu jeune. loolu kese la mais man li ma koy wax mooy ci li mu nekk nit ñi bëgg nañ ko te wax dëgg yàlla deful luñ koy xeebee dégguñu ko ci benn loo xamante ni ku ko fa fekk xeeb ko. wala nga ni cëm Oustaz Modou Fall bett nañu foofu lañ ko doon xaar di ko fa séntu waaye kenn du ko ci gis ndax wax dëgg yàlla tamit ba jàng jotee dafa jàng ay waajuroom dañ ko jàngal diine mu toog di ko waaraate ñeneen ñi nga xamante ni mënuñu koo supporter nañ kalaame seen yaay te bëgg dem jàngi comme moom. loolu rek laa koy wax. macha allah di la jaajëfal bu baax a baax ci suñu première question boobee nga xamante ne bi jox nga ñu réponse bu exacte réponse bu mat macha allah ñu koy gërëmaat bu baax moom Oustaz Modou Fall ñoo bokk milieu bi waaye ku baax la ku baax la wax dëgg yàlla nday ñu dem ci beneen point